waaye bi ma ko naanee nag mandiw naan na sàngara guux yu baax oustaz tey moom damay naan yi man weekend bi nii damay dóor ba ne tet démb ci guddi gi bi ñuy wax barki démb maa ngi tegoon suma ñaari wine dóor ko mais mandiwuma xaraam na wala dagan na non xam nga damay wax benn affaire xam nga ñun fii dafa bëri lu ñuy wax dafa xaraam te duñ la wax fu ko yàlla xaraamale moo ñu sonnal oustaz non moo sonal ñëpp sax du fii rek du Sénégal bi dafa métti de non maanaam diine yàlla méttiwul diine nit ñi moo métti wallahi allahu akbar maanaam diine yàlla méttiwul nit ñi xamuñ ne liñ topp ab idéologie la buñ fi indi woon bu yàgg ñoom xamuñ loolu idéologie boo xam ne da doon wujje ak li ñuy wax ahlu chia ñëwal ma ci li ma la laaj màndi gi xam nga li ñuy wax sàngara waaw oustaz sama xol bi sedd na tey non yii yëpp wax naa ci yii am na def naa ci ay vidéo manam foo nekkoon man xawma la woon oustaz dama xëy rek man ñii gis nga oustaz Mouhamed Mbaye daf fiy jaar di ma sonnal moom xam naa ne jàngul xam nga lu mu waxam mu ne jël sa kurus raay ci rawdu yi nii ree bokkale ya loolu ku am xam-xam du ko wax non mais loolu maanaam bokkaale wax dëgg yàlla bokkaale moom non ñëwal ma fii ci sàngara si après dina ñëw ci moom non bokkaale li mu wax bokkaale li wax da yow yaa ngi koy weddi xaw ma foo teg weddi bi non maa ngi ñëw ci loolu pareegu man talu ba sax Mouhamed Mbaye dama ko bàyyi ndànk man ku ma gisateeg Mouhamed Mbaye rek wooye ma Cheikh Ahmed Cissé kooku pare naa ci moom man léegi yow lay topp yaa fi ne yow la fi yàlla teg ñëwal ma ci sàngara si dama teg ñaari kaaso waañ na ko du ñeet naan mais mandiwuma xaraam na wala dagan na dama lay jox benn affaire waaw yàlla soo demee ci alxuraan benn aaya la boo xam ne wax naa ko fi sànq yàlla dane ci misaal yàlla mu ne bu leen jege julli te fekk ngeen màndi dëgg la léegi su nga waxee bul jege julli te fekk nga màndi yow loolu daa xaraam ci yow wala dafa dagan non kon su ma màndee waruma bu leen jege julli te fekk ngeen màndi xaaral sama ñëw mu gën a mat waaw ma indi la ci sàngara yëpp mu leer bàyyi ma indi ko mu leer soo demee ci alxuraan baatu sàngara benn yoon la fa ñëw te benn yoon boobu mu ñëw nit ña nga xam ne ñoo nekkoon foofa yonent ba dëkkoon dañ ko daan produire comme li ñuy wax sëng yàlla day wax ne wa min samaraati naqiili mu ngi nekk ci surat 16 muy suratu naxli aaya 64 mu ne wa min samaraati naxiili wal a'naabi tattaxiduuna minhu sakaran wa rizqan xasanan nga xam ne ñoom ci garabu tàndarma ya dañ ca daan defaree sëng ca boppam soo ñëwee ci olof baatu sàngara bi muy wax mu ngi jugee ci baatu arab boobu ñëw ci aaya booba loolu mooy cosaan bi baatu sàngara dafa am nag beneen baat boo xam ne moo ëpp lu mu ñëw ci alquran muy baatu xamr waaw xam nga yàlla su waxee ne yasalunaka anil xamri wal maysiri mu ne xul fihima ismun kabirun wa manafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafihima wa yaquluun waaw sax foofu la wax jooju yem de mooy bàkkaar ismun mooy bàkkaar non maanaam su la indilee isma indil la nafa ni ngay waxee alquran sax moo ne nga ne su la indilee lan su la indilee isma dégg nga loolu saxo ba indil la nafa doxalal maanaam ñaari baat yooyu réew mii yaa fépp xam-xam amoo fi morom continue sax non maanaam su la indilee isma indil la baatu nafa isma boobu lor lay firi foofa ndax baatu nafa ba nga xam ne moo fa nekk kon su la waxee ne la dafa wax yonent bi ne ko ñu ngi lay laaj ci xamr nag baat la boo xam ne baat bu ëmb lépp loo xam ne day muurum xel la nga xam ne xeetu drogue yi gis naa ko fii laaj léegi yàmba yooyu yëpp ci biiram lay dugg moo xam xeetu drogue yi ñu xam yëpp lépp loo xam ne day muurum xel ci baatu xamr lay dugg moom la tubaab di wax psychotrope mais su boobaa tey garab yi nga xam ne dañ koy fajee ma mun koo jëfandikoo comme 2.5 bi volé xam nga naan ko noonu di xam nga jàpp daaj yooyu de muur suma xel
maanaam yooyu yëpp day dugg ci biir xam nga xam ne yéen ñiy yooyu volé yëpp yéen xam nga ñiy mooy volé comme dégg leen suma kilifa gi yéen ñiy non volé. ndax xam nga volé mooy comme du lu bees xëy na Sénégal fii la bees mooy comme yi ñuy wax ecstasy nekkul yu bees quoi lu fii loo xam ne lu yàgg la maanaam yooyu yëpp day dugg ci baatu xamr moom la tubaab di wax psychotrope may leen nag psychotrope dafa am benn affaire bu ci am maanaam soo demee ci pharmacie yi am na ci garab yoo xam ne xamr la ca boppam comme yi nga xam ne moom la ñuy wax codéine garab yooyu li sàngara di def da koy def day màndal yaa ngi dégg bu baax maa ngi déglu maa ngi mu dégg wax yonent bi ne ko ñu ngi lay laaj ci xamr ak maysir yàlla ne ko waxal ne nekk na ci ñoom ñaar lor gu mag ak njëriñ ngir nit ñi mu ne ko waaye lor ya nag moo gën a rëy njëriñ ya loolu di benn yàlla ñëwaat ci xamr ba tey wax ci soo demee ci maanaam surat 5 mi suratu maida aya 90 91 gars yi nag suñ ciy wax dañuy ñëw indi benn aaya ba ca kaw muy aaya 90 bi bii wax ne yaa ayuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu laallakum tuflixuun may leen wax ji nag yemul foofu da ngeen a war a yeggali la ca topp fi waxee ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adaawatu wal bagdaa fi lxamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahuun may leen sàngara su ngeen demee ci alquran loo xam ne la yàlla da koo déconseillé mais nekkul lu mu xaraamal ndax dafa wax ne ndax du ngeen ko terewu ndax du ngeen ko terewu ak tere nañ leen ko du benn ndax du ngeen ko terewu fa hal antum muntahuun la wax ndax du ngeen ko terewu waxul ne tere naa leen ko léegi nag ñoom dañuy ñëw yàlla waxu tere nañu sàngara non waxu ko loolu amul ci alxuraan tere boobu sax yaa am xam-xam non du xam-xam bàyyil ma ñëw non yaa dégg alxuraan continue non waaw bàyyil ma ñëw parce que loolu alxuraan da koy leeral quoi ñoom dañuy ñëw yem ci aaya bi nga xam ne moom mooy wax innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu mu ne li ñuy wax xamr ak maysir ak ansaab xamr mooy comme li ñuy wax psychotrope yi maysir mooy lépp loo xam ne dafa dugg ci wàllu comme carte comme li ñuy wax pari carte xaalis expert ak yooyu waa xeet yooyu yëpp ci biiram lay dugg ba tey waaw loolu sax dina ci am solo waxtaan wi yooyu yëpp ci biir loolu lay dugg ak li nga xam ne mooy comme xeetu xàmb yi ak xeetu xoy yi nga xam ne suñu mbokku séeréer yi dinañ koy def yàlla mu ne loolu rijs la maanaam loolu lu bon la ci jëfu seytaane la mu ne léegi moytandiku leen ko su ne léegi moytandiku leen ko ñu ne maanaam loolu mooy tere ne kon dafa xaraam ma leen déedéet moytandiku leen ko ak dafa xaraam du benn maanaam moytandiku leen ko mën naa cee déggee booy naan bañal màndi ba daanu ba doo xam foo nekk non bàyyil ma ñëw sax bàyyil ma ñëw mu ne moytandiku leen ko bi ñu waxee am ñu ñëw ne baatu ijtinaab nangam may leen yàlla wax na ci alquran yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azanni et yéen ñi gëm moytandiku leen bërig njort may leen est-ce que dafa tax nit mën a wax ne bërig njort dafa xaraam may leen déedéet bërig njort nekkul loo xam ne lu xaraam la may leen alquran soo ca demee ba tey surat 4 verset 43 yàlla wax ne comme yow xeet gi ngay wax nii wax ne ay yéen ñi gëm bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba nga xam ne du ngeen xam lu ngeen di wax bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba du ngeen xam lu ngeen di wax may leen yàlla li mu njàngale moomu xikma la nga xam ne nit ki su fekkee ne da ngay bañ a naan ci diggante julli yi di màndi nit ki noonu lay def ba far dem moom ca boppam ba far bàyyi ko ndax su fekkee da ngay wax ne su ma naanee waxtu julli su jotee mën na maa fekk ma màndi kon naa bàyyi ba julli li may julli ba noppi soo ko defee su yàggee mën nga